ndekte mu rëy mi ñu am dalal leen fi, wala xëy na sax yéen a ñu dalal ndax xam naa ne yéen a ñu gën a miin kër gi fii. Ah, loolu li muy firndeel mooy ministère bi mënul dem sans yéen, yéen mënul leen dem sans ministère bi. Yàlla dogal bi ñu Sénégalais yépp booloo tànn le président Bassirou Diomaye Diakhare Faye, mu tànn premier ministre di le président Ousmane Sonko, ñu ma bokk ci ñu wóolu tànn leen, jox leen wàllu infrastructure ak transport terrestre et aérien. Ñu jàpp ne bu ñu ñëwee donte organisation bi ñu nekk di organisé wu mateegul, ndax dañu war a boole ñaari ministères yi deqali woon, waaye li mënul xaar mooy rencontrer les partenaires sociaux. Kon ci fànn boobu la ñu décidé ne dinañ leen convier ngeen ñëw, au moins ñu am prise de contact, wax ni nga xam ne ñun noonu lañu fas yéena doxale, te jàpp ni suñu ko defee ak seen jàppandal mbir yi dina yomb, dina gaaw, te dina mucc ayib. Moo tax comme dañoo nekk ñun ñëpp ci mission boo xam ni yàlla ñu ko jox jaarale ko ci askan wi, te mission bi du lu dara lu dul doon surgay Sénégalais yi. Ñu ñëw am lu ñu indi, jàpp ne ngir ñu doon surgay Sénégalais yi dañu war a jubbanti. Ñu ngi góorgóorlu di jéem a jub, di góorgóorlu di jéem a jubal, waaye jàpp naa ne réew mi liñ ci war a jubbanti bari na. Rawatina nag ci fànn gi nga xam ne ñun fa lañ ñu tànn teg ñu fa, mii lu jëm ci wàllum transport. Yàlla dogalit duñu transporteur, waaye xëy na fukki at ak juróom a ngi nii wala juróom benn ñuy liggéey ak ay transporteur ci transport personnel ak transport marchandise. Ndax ku def 8 ans yor service livraison wu maes client yaakaar naa liggéey nga transporteur, nga jóge ci yoraat service logistique bu société minière muy liggéey ak transport de passagers, comme aussi transport de cargo ak ay camion benn ak ay camion conteneur. Xam mu bari mu néew problème yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci secteur bi. Problème yi nag mën nañ ko tënk ci ñeenti pàcc. Pàcc bu njëkk bi tubaab di ko woowee le cadre législatif et administratif, maanaam wàllum ponk yi nga xam ne moo ñu tënk, moo tënk transport ci wàllum doxalin, ci wàllum këyit, wala ci wàllum administration nuñ ko mën di waxe. Beneen pàcc bi doon infrastructure, moo xam yoon la, moo xam pont la, moo xam gare routière la. Beneen pàcc bi doon engin bi wala oto bi, moo xam xeetu oto bu mën di doon. Ba ca des doon nit ki, mooy kiy dawal waaye mooy kiy soxla oto tamit wala transport dugg ci.
bu ci nekk nag jéem nañoo góorgóorlu xool lan moo fa am ak lan moo fay problème bi. Waaye xëy na du fii lañu koy waxtaanee lijjanti ko fi, ndax loolu du waxtaanu benn fan, du waxtaanu tamit ñaar fukk wala fanweeri nit. Waaye yaakaar naa ne ñi ci mën a bokk bari nañu lool, ndax président de regroupement yi bari nañu ci région yi, ñu yor garu ceeb yi. Waaye am na yeneen pàcc xeetu transport yu yees yu ñëw tamit. Ñëpp faw ñu bokk ci waxtaan bi. Ku ci nekk la ca warloog yow sa aq ak sa yelef, ñu mën koo waxtaane. Di wax ni chantier yi gën a mag ci suñu ay chantier muy nguur gu bees gi, li ñuy wax mobilité daf ci jouer rôle bu mag a mag a mag, mooy dem ak dikk. Te dem ak dikk boobu dafa am lu muy jouer ci wàllum koom, am lu muy jouer ci wàllum intégration africaine, dem lan teg dikkalanteeg réew yi ñu wër, am lu muy jouer ci wàllum société, dem lante ci askan yi. Waaye am na rôle bu mag a mag a mag boo xam ne kaaraange am na ko ci. Te yaakaar naa ne fan yi indi na ay wax yu bëree bëri bu ñu jëlee lu ci mel ni accident yu bëri. Kon ñun ci suñu programme bu ñu bindee ni dañuy def les états généraux des transports publics, muy aérien mi routier, c'est parce que dañu bëgg a dem ci des nouvelles bases. Maanaam dañu bëgg a tëb tëbin wu bees, demin wu bees. Du dañuy fànq li fi jot a am, waaye dañ koy saytu xool liñ jàpp ne mooy li ci gën ñu jël ko, ne foofu la ñuy débarré nag jëm fi ñu bëgg a jëm ak service transport public. Bi ñu koy bind suñu programme dañu am yéene ne suñu yàlla defalee askan wi wóolu ñu ba dénk ñu, ci loolu ci ñi njëkk a jublu lay bokk. Moo tax conseil des ministres bi weesu le président Bassirou Diomaye Diakhare fay joxe ndigal ne état généraux des transports publics nañu ko organisé nu mu gën a gaawee. Équipe yi nag ñu ngi ciy dox di ko waajal. Te xam naa ne balaa yàgg dara ku ci nekk ci yéen di nga jot lettre wala invitation boo xam ne pour participer ci travaux yooyu lay doon. Su ko defee ñun ñëpp bu ñu dajalooyee ba waxtaan, ndax ku ci nekk ci ñun xam na lii jàngoroy transport, waaye xam na lii saafara bi. Comme yàlla dogal na ne ku ci nekk ci ñun xam na ñaar yëpp, bu ñu waxtaanee lal waxtaan bi ci dëgg, lal ko ci bëgg a defar, bëgg a jubal, bëgg a jubbanti, waaye lal ko ci nekkal fi askan bi, yaakaar naa ne ay saafara yu bëree bëri dina mën a génn. Te dootul doon lu ñuy toogaat di ko waxtaanee tout le temps, di recommencé waat, di recommencé waat, di recommencé waat. Moo tax ma ne dañu bëgg a dem sur de nouvelle base mais solide. Ñun ñu wax li ñu jàpp ne mooy jàngoro ji ak la mooy saafara ji. Yéen ngeen ñëw ne ñu ah ay na yow nii kat jàngoro la, lii saafara la, waaye jàpp na ne nii ak nii la gënee. Jàpp na ne lii tamit jàngoro bi dangeen koo fàtte, waaye jàpp na ne saafara bii tamit moo gën a ñam. Su ko defee ñu waxtaan diisoo am lu ñu tënk. Te bu ñu ci jugee mu bañ a doon lu ñuy tënk dugal ci tiroir yi, wala lu ñuy tënk pàcc état xëy fëq ko, wala pàcc partenaires sociaux yi xëy fëq ko. Loolu mooy li nga xam ne
lu ama ama am solo la ndax dañu fassiyena soppi xar kanamu transport ndax dañu japp ne li am ci yeneen réew yi jomuñu moy ay transporteur yu am seen ay société yu organisé yu moderne am seen ay chauffeur yu xarañ yu ñu formé ak ay personnel wayé am seen ay aq ak seen yelef ñu leen di associé ci ñi réew mi di doxé manam dem ba nga xamné sax patronat lañu gëna wax ci seen biir que syndicaliste lool mo wara doon objectif té lool nak pour mo am faaw ñu joxante loxo jappalante ndax ñun préférence nationale lañu wote préférence nationale bobu nak day fekk mu and ak qualité ba lo daan djéggani ci biti nga mën ko am fi ba taxna suñu liggéeyé ci terme de référence yi nga xamné mom moy cadré li di état généraux yi waxtaan ci ak yeen ba tënk ko ba wax liggéey bi naka lay doxé dinañu mëna joxé ay app né fi buñu fa yeggé li dinañ ko def fi buñu fa yeggé li dinañ ko def fi buñu fa yeggé li dinañ ko def ndax équipe yi ñu ngi liggéey ci ay solution yu bare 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 waye xamna né yeen tamit xalaat ngeen ci ay solution yu bare bare té buñu ko dajalé tëmk ko lu bari dinañ ci d'accord ndax japp nañ né norme transport mom ben la rek fepp ci aduna bi ndax ñeppay tukki di gis li am bitim rew te xamna ne dañ koy yene sen rew ba taxna transport moderne ak intégré bobu nga xamne bëgg nañ ko doxal da fay laaj ndax gis ngeen ne yeneen mode de transport mu ngi ñew mo xam terre mo xam BRT mo xam Dakar dem dik gis ngeen aftu ni mu ñëwé wayé japp nañ né transporteur yi tamit war na mëna am ay consortium ñëw ak ay transport fait transport yu gëna sax moderne yoy ñi wax bu ko défé askan wi mëna xam né amna choix té bu ci nekk li ci ëpp solo moy ki ci yëngatu gis ci bopam té baña loraté ndax kenn si ñun ñi tok fi bëggul dox wala def ci lo xamné dina lor moromam wala lor doomu adam té loolu nak limu laaj moy chaque fois ñuy xeltu ba xam suñu liggéey naka lañ koy gëna ñongalé état naka lay gëna mëna jappalé secteur privé bi transporteur yi tamit naka lañu mëna jappalé état ndax loolu lu am la ndax pacc bu ci bank loxom rek musiba am comme nak ala kulli hal faaw ñu jokkalante faaw ñu jëflante nañu xol jëflante gogul nan lañu fexé ba mu lalu ci deug ci yeenente lu baax waye ci jarignu askan kon fu may daanele moy man d'abord waye surtout président Bassir Diomaye Diakhar Faye mbolem gouvernement bi dialogue constructif lañu indi ci fann yépp ndax
japp na ne amul lu am te waxtaan munu ko saafara. Comme demee na noonu dañu bëgg di waxtaan am collaboration bu franche maanaam bu dëggu te mu doon waxtaan boo xam ne du doon rek saa yu ne kët na jonn wala problème am rek ñu ne faaw ñu toog waxtaan déedéet bu problème benn amul sax fa la ñu war a gën a waxtaanee ngir mën a fànq lu nar a ñëw ëllëg ci problème. Te incha allahu rabbi noonu lañ ko fas yéena defee ndax jàpp na ne réew mi ñoo ko bokk am na ko doon wax ne dañ ko war a pencoo te bañ koo pàccoo donc munu ñoo def lu dul pencoo ko problème bu mën di am ñu waxtaanee ko gis solution ndax jàpp nañ ni ñàkk a waxtaan rek wala ñàkk a waxtaan ci dëgg rek moo ñuy yóbbee yenn problème yi saa su ne te incha allahu rabbi fas yéena wu ñoo doxalee noonu dañu bëgg di waxtaan ak yéen saa yu ñu taseeg yéen mën a sikki xol leen ndax njaboot gi genn la. Am na ko wax sànq góor gële ne cëng Dakar la dëkk ci Daara Djolof waaw muy noonu gàddu guta ci boppam bi sama morom bi sama xarit lool kon am na nu ñuy doxalante suba ñu tasee kër gàddu guta dina xaw a doy wax kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Chantier yi gën a mag ci suñu ay chantier muy nguur gu bees gi li ñuy wax mobilité daf ci jouer rôle bu mag a mag a mag mooy dem ak dikk te dem ak dikk boobu dafa am lu muy joué ci wàllum koom am lu muy joué ci wàllum intégration africaine dem lan teg dikkalanteeg réew yi ñu wër am lu muy joué ci wàllum société dem lante ci askan yi waaye am na rôle bu mag a mag a mag boo xam ne kaaraange am na ko ci te yaakaar naa ne fan yi indi na ay wax yu bëree bëri bu ñu jëlee lu ci mel ni accident yu bëri. Kon ñun ci suñu programme bu ñu bindee ni dañuy def les états généraux des transports publics muy aérien mi routier c' est parce que dañu bëgg a dem ci des nouvelles bases maanaam dañu bëgg a tëb tëbin wu bees demin wu bees du dañuy fànq li fi jot a am waaye dañ koy saytu xool liñ jàpp ne mooy di ci gën ñu jël ko ne foofu la ñuy départé nag jëm fi ñu bëgg a jëm ak service transport public bi ñu koy bind suñu programme dañu am yéene ne suñuy yàlla defalee askan yu wóoruñu ba dénk ñu ci loolu ci ñi njëkk a jublu lay bokk moo tax conseil des ministres bi weesu le président Bassirou Diomaye Diakhaar Faye joxe ndigal ne état généraux des transports publics nañu ko organiser nu mu gën a gaawee équipe yi nag ñu ngi ciy dox di ko waajal te xam naa ne balaa yàgg dara ku ci nekk ci yéen di nga jot lettre wala invitation boo xam ne pour participer ci travaux yooyu lay doon su ko defee ñun ñëpp bu ñu dajaloyee ba waxtaan ndax ku ci nekk ci ñun xam na lii jàngoroy transport waaye xam na lii saafara bi comme yàlla dogal na ne ku ci nekk ci ñun xam na ñaar yëpp bu ñu waxtaanee lal waxtaan bi ci dëgg lal ko ci bëgg a defar bëgg a jubal bëgg a jubbanti waaye lal ko ci nekkal fi askan bi
yaakaar naa ni ay saafara yu bëree bëri dina mën a génn, te dootul doon lu ñuy toogaat di ko waxtaanee tout temps, di recommencé waat. Moo tax ma ne dañu bëgg a dem sur de nouvelle base mais solide. Ñun ñu wax li ñu jàpp ne mooy jàngoro ji ak la mooy saafara ji, yéen ngeen ñëw ne ñu ah ay ne yow nii kat jàngoro la, lii saafara la, waaye jàpp na ne nii ak nii la gënee, jàpp na ne lii tamit jàngoro bi dangeen koo fàtte, waaye jàpp na ne saafara bii tamit moo gën a ñam. Su ko defee ñu waxtaan diisoo am lu ñu tënk, te bu ñu ci jugee mu bañ a doon lu ñuy tënk dugal ci tiroir yi, wala lu ñuy tënk pàcc état xëy fëq ko, wala pàcc partenaires sociaux yi xëy fëq ko.